ku dóor sa morom Tapha Mbeur ma ngay dagg di wàcc day génn génn na waaw génn na. tegtal la wala lan la. tegtal la digganteem ak Siteu bu Ngor defoon na ko mais 15% nee na tapit jëlaat na avertissement moom tamit arbitre sifflé na lewato Tapha Mbeur ràcc na lewato ba léegi. Tapha Mbeur moo ñu won gannaaw. ku ci utiliser sa crochet droite mun nga kawte sa morom ba nga wàññi si moom lu bari. Diop2 tibb na suuf raxasoo di leen fàttali tey le 13 tombeek dimanche le 13 juillet Fallou Ndiaye woo ñu fi si diggante Tapha Mbeur ak Diop2 nee naa la diggante gaar ak gaar saxaara koy daw mbaa ndaw lu sawarte bar diggante gaar ak gaar la nag bii saxaar du ko daw de waaye ndaw lu gaaw te bar rek a koy daw. aywa 19h11 grand combat bi diggante Tapha Mbeur ak Diop2 aja ba léegi leyaatoo Tapha Mbeur xàcc na gauche su ma neex droite la war di kiyee mii mën a mee demul dama ne buy door na door droite moo gën gauche ndax saa yu ko defee day des accès buñ ko plaqué day jeex coach wax na aha leyaatoo ba léegi Diop2 dagg na lewaatoo bi taxawaat moom Diop2 diggante Tapha Mbeur ak Diop2 lewaatoo ba léegi cey Ndiaye production moo ñu fi woolu le 19 tey le 13 lewaatoo dara xewul ba léegi diggante Tapha Mbeur Diop2 runkum daje amagul ba léegi xeex tamit amagul lewaatoo dagg wàcc ba léegi nee naa 2 pieds droite la. observation la ñuy def coach. waaw round d'observation la. mais round d'observation mais bu ñu xasee ba tàkk rek jeex na. waaw ku ci nekk yaa ngi jàng sa morom ku ci nekk yaa ngi. dëgg la Diop2 lancé na droite léegi Diop2 cokkaas na foo xamante ne ñuy baaram bàyyante. waaw. mosantee guñu ba léegi. ba léegi diggante Diop2 mu ngi réduire espace bi mu ngi jege si bu baax. kuy dem dañ lay gis ndax 2 pieds droite la. waaw ku ci nekk yaa ngi jàng sa morom. bëre ba du déggoo. round d'observation. waaye xeex ba day déggoo. ku ci nekk yaa ngi jàng sa morom mais demoo. Tapha Mbeur waaw droite boobu laa bëgg nga di ko lancer. Diop fayu na. Diop2 remise na. remise na dina galaaj bi ñuux si ngemb ga. ku ci nekk yaa ngi jiital sa pied droite. ba léegi dara xewagul. Tapha door na waaw wax naa la droitier bi bu ko utiliser day am dara moom Tapha Mbeur. fokkante nañuy baaram bàyyante. ba léegi fokkante bàyyante ba léegi. Diop dooraat na droite. cokkaasaat na moom Diop2. Tapha mu ngi réglé. Diop a ngay door. tibaat na suuf moom Diop. raxaso. ba léegi Tapha Mbeur sa garde bi wàcc na. sa garde bi wàcc na dugalaat na ko. takk na ko jàpp na jël na tànk bi plaqué na ko daan na ko waxoon naa la ko Diop2 daan na Tapha Mbeur dafa mën a bëre ndaanaan la garmi la moo mën bëre waxoon naa la ko nee naa la saa yu lancé dañ koy plaqué lan la ko daanee du plaqué ah wala du plaqué plaqué la wala du plaqué plaqué ko plaqué rek plaqué la ba léegi góoroo gër maa mën lu ma la reporté lal wala lu ma la wax si lamb du luy deñ barke maam Cheikh Ibrahima Fall góor maa mën bu ma reporté nga xam ne maa ngi daan naan yow da ngaa xam lamb dañ ma jox cër lamb da laa war a delloo njukkal da nekk coach si ba pare di wax loo xam ne du deñ jàmbaar la am na ay reporter yoo xam ne li nga xam ci lamb xamuñu ko ci lamb dëgg la jàppal ay ca mi ngi noonu Tapha Mbeur ngi noonu ndeysaan Tapha Mbeur ngi noonu ci géew bi ak coach ndeysaan ho ho lamb gi noonu boo daanoo da ngay wéet ndeysaan xale yëmbal yaa ngi noonu laa ilaaha illallah Diop2 fan la jëm Diop2 fu mu toll nii marqué na beneen point ci wàllu lamb ndeysaan Tapha Mbeur gi noonu ñuy génne
dafa mbër gi noonu ñuy génne dafa mbër gi noonu di génn Diop2 ngi wax ak moom Diop2 mu ngi koy encouragé di ko félicité nee na ko lamb la bu jeexee jeex na contrat moo ñu boole woon ndeysaan loolu mooy sport ndeysaan sport a ngi noonu Diop2 la ñuy waxal naan Diop2 ndeysaan xoolal li Diop2 mobiliser rek macha allah duy na ci kaw duy ci suuf xale bi yembal baa ngi noonu fan la jëm wallaay ko ci kat doon nit Diop2 mi ngi ci digg géew mi mi ngi dernier def li nga xam ne mooy dernier débat dëpp lamb lépp tegtal la boo daanee ba pare am na sax loo war a def avant ngay ñibbi sa kër cey lamb waaye cey Diop2 tey arène nationale yëg na ni am na ku fi ñëw ki fi daan ñëw te gëjoon fi gëju fi sax waaye ñëw na tey xaw naa gëj tuuti waaye ñëw na arène nationale xàmmee na ko parce que lii si Modou Lo lañ ko daan gis wala Balla Gaye wala Siteu mu ñëw nekk révélation ñëw indi lii jàmm fële yëmbal Malika Buun Kër Massar ñëpp di ko topp xale bi yëmbal bi keroog open presse bi lu raw lii la def tey mu ñëw confirmer ko wallaay kii par saison war na bëre 4 fois wala 5 fois par saison billahi xale Malika bi xale bun bi ndeysaan Diop2 ngi noonu am na lu Serigne Bass di rëdd ci suuf noona lamb lépp tegtal la boo paree mën nañ teg si biir ma xaw a dëkk la ilaha illallah Diop2 ba léegi mu ngi ci biir géew bi kan lay waxal